way wi way la wu siiw boo xam ne li ëpp ci jullit yi daanañ ko dégg muy xarnu bi. la ko sababoon nag mooy booba réew mi dafa tolloon ci bekkoor bu metti mboolem murid yi nga xam ne ñoo fi newoon ci njiital sëriñ Daam Abdourahmane Lo ñu digal ko mu way wi def tawasul sëriñ bi ñaanal ko ndax xéewal yi dellu si. qaalaha Muusaa bnu Usmaanul murid li xasaa'ini qaa'idil murid bi isni sheykhil murabbil muraqi Abdourahmane Lo maa ba'di ashyaakhihil murid. bismillaahir rahmaanir rahiim. wa idaa sa'alaka ibaadii annii fa innii qariibun ujiibu da'wata daa'i idaa da'aan fa ajib da'wati rabbi innii limaa anzalta ilayya min xayrin faqiir rabbi yassir wala tu'assir. sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp lu nu ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi. sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp lu nu ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi. noo ngi dagaan ca Mustafa ma nekk marwataak safa ak xaqi xamdil Mustafa mi yàlla jébbal xarnu bi ak xaqi mboolem ay rakam ak xaqi seen baay yañu xam ak xaqi seex yi Bàmba xam ndax yàlla naatal xarnu bi. mboolem murid yépp a ngi tuub tey rëccu bàkkaar yi nu juub balu nu bay du nu góob sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbàkke dangay boroomi mbóot te sag njaboot tawat gi loot ñu def ma ab antal pareet may làpputoo waa xarnu bi. xawma maqaamam di la woo waaye murid yi ñoo ma woo ne tawatal te bu nu woo saw làmmiñay wow xarnu bi. tey jii ma wax ba ne tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ne yëreet ci sama xol ci xarnu bi. te bul ma tan xam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ko xañaan murid yi yépp la ko ñaan ngir bëgg a dekkal xarnu bi. jooyi perantal lanu jooy boo nu fabul leenu ne wooy ku nu yefal ba ndefi kuuy mu dellu naatal xarnu bi. gisunu yaay te noo ngi raam ku ñàkk yaay day nàmp maam buural te boot nu ngal la daam rogg ni mboolem xarnu bi. fabal sa doom yi yépp boot ñoom it ñu boot seenu njaboot ku mën ta boot nga jox ko mbóot ndax yàlla naatal xarnu bi. dafa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu dolli seen xalaal ndax yàlla naatal xarnu bi. ndax yàlla xamdil Mustafa tabax jumaa'i Mustafa bam toll ni marwataak safa ndax yàlla naatal xarnu bi. mboolem murid yépp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu daldi gooy ba seeni hadiyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi. jamono jaa ngi xiifa xiif luñ togg bargi ne ko fuuf Seex Bàmba neel ngeen ji mindéef mu dellu naatal xarnu bi. xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi geesul xarnu bi. tax na ña daa joxe ngi laaj ñiy jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi. bekkoor bi tax na xol yi tiit bàkkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi wéet sëriñ bi geesul xarnu bi. sa dem gi tax ni ñépp jooy nawet yi sax dootuñu tooy léeg-léeg mu wor ba tol yi gooy sëriñ bi geesul xarnu bi. xam nañ ne yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dagal feesal nga sàqi xarnu bi. sa yërmande nu daa defal lu xel dajul daanu dëfal daanu tibbal daanu lexal reggal nga mboolem xarnu bi. sa yërmande nu daa sanal jigéen ña yaanu daa xamal tey ñépp a yem kenn xamatul sëriñ bi geesul xarnu bi. ñoo seeni gaay saggeeku na ñoo seeni gaay daggeeku na ñoo seeni gëm rekkeeku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi. xat moo ni ndax mooy tane daaw muy gën a far dellu gannaaw barab yu xaay yi sax di naaw ey Mbàkke geesul xarnu bi. way nu ne way noo ko torox yalwaan xamoo ku la sarax garab bu daanoo xob yalax bambaay nda jaamal xarnu bi. garab gu mag bu nee jirim garab yu ndaw ya day jirim meññet ma say mbir ya xëlëm lii rekk a dal waa xarnu bi.
allahu akbaru zamaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa walangaan ci dabi mboolem xarnu bi li beeg si keeki zanfaraan lan daa diwoo muy walangaan nuy xelli kopp ya di naan wata ya kornu xarnu bi astaghfirullah alazim tuub nanu lan daa defi koom te muy lu neexuloon boroom njur bu la wuute xarnu bi xéewal yu daf daa walwali baawaan ci nun di kelkeli moo tax ma jóg di pelpeli sëriñ bi geesul xarnu bi xéewal yi daf daa walangaan wax set nga wuute nga ak sayaan xamoo xur ak tund ak sayaan sam ndoxanaatal xarnu bi wàcc nga yow loo ma sa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñax séddoon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñi nga yor kenn wuddatul moo tax mën naa la suuxatal njëmbat li woon ci xarnu bi njëmbat li mooy gaa yi dikkoon daawey ci xéewal yi fi woon tey ñi ngi def yañu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk bon ci waaju baax day tës këram xolam ba jaax daa ceebu tey ngay xañalaax jaaxal na gaa yi xarnu bi léeg-léeg nga gis fu am muriid muy taxawallu nib mariid walla mu xacc def toriid ndaw njombe gaa yi xarnu bi xànd ak commerçant ya di jaay ñii di wajaa séeri ba xaay te xam ne yaa doon seeni baay moo tee nga naatal xarnu bi ñii lee ngi xacc defi seef ñii defi dag ngir bañ a loof ñii daw baraw ba ne nu fiif moo tee nga naatal xarnu bi yow lanu yaakaar abadaa ngir yaanu tàggaleeg biddaa tuub nanu mbooleem lanu daa bàkkaar ca jëkk ci xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xàmme nanu dootu nelaw yeewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi soo nu joxoon lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yëgoone yaru nan ku weddi laajal xarnu bi yërëm lu nan torox lu nan jooy nanu ren saraxtu nan soppeeku nan jébbalu nan sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sun këri baay gàddaay te def la gën ji baay tuubaa di kër bambaa di waay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saalit nañu ren ngir xam ne yaa leen xame woon yaa leen joxoon lañu yoroon yóbbu nga booti xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pël ak naar ak wolof kenn gisatul ku xami yëf sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana xami jaag daa xami xàngaar ak i juug mii xat mu xam déwén mu jéeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku masa xam yaari wata soxla na ren yaari mata te mënta xam njëgu mata sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana xami taax tey mi ngi ne ngéejëm néeg bu baax bu gën a féex bam ne ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi wét ba ne woyëng lal yañ yoroon defi korong ña dooni wuur defi koyëng sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ña leen gëmoon perdi nañu yahood yi it fayit nañu yal nañu yées ci xarnu bi ña tukki woon far nañu lang fu ñu wàcc dee fi leen falang àdduna yaakanoo wélëng sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan aka xaar seex buñ xamoon dellu fa jaar kenn talatul loo joxi naar sëriñ bi geesul xarnu bi way mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee melal ni kuy ramm ku dee yaa nuy tinul waa xarnu bi yow yaay doonoy muhammadu te yor nga sirrub ahmadu te yor nga booti xaamidu man ngaa defar waa xarnu bi man ngaa defar bitteeki biir defar nga baadooloo ki buur yaa dindi àllarbaak dibéer sàkk muriiti xarnu bi man sa kanam man sa gannaaw loo sant yàlla mu ne waaw loo wax fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi sa mbir xappaati naag dërëm na xarnu bépp xam ngërëm te xam dërëm te yokku gëm nga may njariñ waa xarnu bi malee bu gaa yi la xamul waaju xamul des koy xamal subhaana yaa kamat kumal yaa nee xawan waa xarnu bi
nan far wàññeeku tagg daam ngir moonu may lu jombi maam booleeg murit yuy daw di raam ak canta war waa xarnu bi bamba mënee fu la misaal yaay géej gi wër waa Sénégal deefu la jàlle génn gaal say duu sa tooyal xarnu bi seex bamba yaa dig mbambulaan ku soobu dootu ñaani naan ku man di day dimbaani teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu génnaa lay dërëm bekkoor bu dootu dem këram ku ne corom kaasub ngërëm doomar li des ci xarnu bi géejug xikam ga mu dëtëm ba ne ko secc mook ñoñam ba seefu caa nandal ku xam toqen ga doy na xarnu bi luum loona fóore yewe yoon raam loona kàngam yafi woon daane na bër yafi newoon xamul niroo ci xarnu bi sirub xandaari xam-xamam ma seefu caa nattal wu jëm xayam gu suural naw ñoñam wu jëm xamul ci xarnu bi fekkoon na dab yi ne xareet mu soppi leen watay sareet duy leen gënal bañ na sëreet wàccoona moog waa xarnu bi taalif na mool yu feesi taax te xalimam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàttilëf ci xarnu bi day duusu donga yey dëtëm du seey jalaañoo cib dënam mooy géej gu ridwaan di jënam te mus la fer ci xarnu bi bambaa di géej gu tabbi géej fekk fa géej gu ne ko géej mu duy ca leer ya ba ne giij dellu si tooyal xarnu bi lu baax du baax ba jàll baax waaye sëriñ bee weesu baax baax a ngi yem fi xotti baax baaxaale gaa yi xarnu bi waaju la sopp dal di baax waaju la weddi dootu baax waajoo gërëm muy gën di baax waayoo ko war na xarnu bi waayam du ñit gaariiti laax dootu limbooy sagar di daax loxoom du daarati ci paax ku weddi laajal xarnu bi ku weddi lii demal la gan Isaa di mbër moo manu gan yaaram la wuute nag sa gan bambaa ko ñaag ci xarnu bi ngëneeli daam yi gën a tuut xel mënu koo takk di root mbaa xalimaa ki daayu xóot lottal na mboolem xarnu bi xar baax la raw na kuy xiyaas lu xel dajul deefu ko raas fug raas la raw na góoru faas sàkkaa ñi teewe xarnu bi moo jara way bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ña daa wayal calaw ngir li mu def ci xarnu bi Seex Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wuute nga këriñ sëriñ si yaa doon seen sëriñ yaa mën a leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fatafoor sondeel du mel nib limiyeer jant la moom faw xana weer leeram nga tiim na xarnu bi Seex Bamba yaa dig mandawaar waaju la tabbi dootu réer yaay jant say gaaya di weer leer ya gëndoo ci xarnu bi nun soobu nan la jàllenu woy Mbàkke bul dem bàyyinu yowmal xiyaam yóbbaalenu te yóbbu mbooleem xarnu bi Seex Bamba yaay ngën ji kenu sa jën yi doy nañuy dono soo doon fetal di ak kënu say wala mokkal xarnu bi billaahi wéeru nan ci yow mooy nan ci yow lu mën a xew ngir urwatul wusqaa du sew deesu ko dog ci xarnu bi Seex Bamba yaay ngeen ji wurus foo génn xànjar dal di rus gor su la waaja dootu rus doy nga takkaayal xarnu bi def nan la ngay sunu takkaay di sun bitig nu di la jaay yaa gëni bàyyi gëni na jaay yaa gën xariiti xarnu bi Seex Bamba yaa dib libidoor lambur de wuute naa ki coor sëriñ sa soobu wuñ sa mbóor ndekoon ñu naatal xarnu bi Seex Bamba yaa nu mat boroom fekkoo ci àdduna moroom tooñoo boroom tooñoo moroom ci nun nu tooñi xarnu bi bur yàlla jox na lay médaay diiwaan ba xam nañu sawaay waajoo gërëm këram du daay yaay kerkeraanab xarnu bi Seex Bamba yaa dib kerkeraan ku jëm ci yàlla na la ñaan soo doonu tur di alxuraan yaa boole booti xarnu bi def nan la geg bu dee fi yéeg te def la bër mu dee fi déeg kelaŋ mi wub nga bëri jéeg sebul ci mboolem xarnu bi yàlla la jiital ca xadiim tudde la ahmadul xadiim jiitu na aadamaa ki doom jiitu na gaa yi xarnu bi yow ma ajaaba bi bale yéefar yi jum wuyoo walaa la Bamba not ñu naa ale notaale góori xarnu bi
sirub dëggoom ba la ne naat ca doqi góor ña ñuy sanaat ñépp ne nuut tàllali baat kenn yënguwul ci xarnu bi mu jàll yéeg ca gàngunaay bur yàlla ràng koy midaay diiwaan ba jox ko seeni gaay keroog la xatti xarnu bi billaahi bambaadim keleng moo jàpp seytaane weleng ba tër ko rendi fa gabon ñibbi si wax ko xarnu bi qaataltu fil baxri laayin kabkabuhu nadbul amiin maal amiini wal amiin moo ko waxoon waa xarnu bi yónneen ba ak ahlu badar ñoo dàkku quartier ya ko wër seytaane nërmeelu deser labbe ya daw ci xarnu bi gabon ña xam nañuy biram galwaa ña xam nañuy biram lambar na seere nay biram seere sa wóor na xarnu bi keroog la labbe ya ne waaw marabbu bii bu leen ci gaaw leeram gi sar na asamaaw sar na ci suusi xarnu bi tubaab ya naa ko nan maroo soldaar sa naa ko bun meroo labbe ya naa ko bun woroo ñibbil yi def nga xarnu bi tëggaale wuñ la asamaaw bari yépp booloo nañ ne waaw gorong yi lay na sa gannaaw nde wub nga lambi xarnu bi karaama yaa nu ko xamal maqaama yaa nu ko xamal kaaraanga yaa nu ko defal yaa suturaal waa xarnu bi xàll ak kër ak jaam ak ngor ak ceddoog sëriñ buur aki dak bokk aki jàmbur ñépp a jag jaaraama daam ci xarnu bi luy nit ku ñuul ak nit ku weex diggante xaskan yu du jeex fu nekk daam def na fa seex bu mën a yor waa xarnu bi bindeef yi yaa leen fali buur ku ma sa xëy taxal ba boor di xelli attaaya ju foor fajoon nga xaajooy xarnu bi soo daanu war nañ ne nërëm bii daanu war nañ ne naam ñépp di sant ka gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi commerce naa la merci ñoom fël yaa nga naa la mujj doom wolof yi naa xamoo moroom yaa dàmbe taggi xarnu bi kenn dootu dox kem li nga dox kenn dootu wax kem li nga wax kenn dootu jox kem ñi nga jox dara lewoon nga xarnu bi limaamu Sha'raani Kamaal téeram ba bambalay misaal giñ na ne mooy abu rijaal xutbu yewoon ci xarnu bi mboole mi xaw su ya weyoon yaa soobu gér ya ñu xawoon wambat nga ruux ya ñu yoroon yeesal nga wér duy xarnu bi xaadiru yeesal ngay biram tiijaanu yeesal ngay biram saadali yeesal ngay biram kunti yu jox la xarnu bi lottal nga ñooñ shariatu jommal nga ñooñ xaqiiqatu sa ngér mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi woroom kurus ya daa xaji ak gaa ya daa ziyaara ji yaa tax ñu daa ziyaara ji sëriñ sa woon ci xarnu bi wambat nga naar yeeki wolof xalaat nga ngéerum tasawuf sërif yi yaatee ñu suruf jàlle nga leen ci xarnu bi roytee fi xutb yi nga woon kéemaani labdaal yi nga woon kiiraayi lawtaat yi nga woon ak nujabaa uy xarnu bi xutb ya yow lañ daa fegoo nattu ya góor ña daa tegoo lasiyaax yi yow lañuy sagoo bay laaj hidaayay xarnu bi naar yaa ngi xam hidaaya tey tijaan di xam hidaaya tey te ma suñoo weesu bu rëy yow lañu roy ci xarnu bi Seex Bamba yaa di ab nawet sébbi nga tooyal gépp wet bay nga mu ñor góob nga ba fat mën ngaa dundal waa xarnu bi dundal nu noo di sa njaboot woddu nu neenu wàkk boot te suturaal nu may nu mbóot ne leen amiin yéen xarnu bi yaay fekk waaju njorondaay nga ful ko boole kooki gaay ni doomi maam Seynabu Njaay lamp bi woon ci xarnu bi murid yi yaa yor seen ngërëm sëriñ se yaa yor seen xorom biñ la gisul ñang ne xeram fajal nu xaajooy xarnu bi Seex Bamba yaa di ak nduyóor sëriñ si ñoo doon njaw li béer waaju la nem falu buur salem gi neex na xarnu bi wasaabiquun assaabiquun yàllaay boroom kun fa yakuun ew waaye gaay yi fi njëkkoon ñoo yóbbu booti xarnu bi ña rafle woon waddu na leen ña rifle woon sedd na leen ruuya gëmoon wommat na leen bañ wommataale xarnu bi ña ko bëggoon seexal na leen ña ko bañoon suuxal na leen ña xaddi woon neexal na leen bañ jël si ànd ak xarnu bi
Seex Bamba yaay gayndeg ñaloor ak ndaama soo butil sa bóor soo doonu weer di weeru koor mbaa weeru gàmmu xarnu bi faddal nu ndaama yii di daan notal nu noon yii di nu daan jàggil nu bër yi buñ nu daan te def nu mbër ci xarnu bi Seex Bamba yaa matub sëriñ yaa xóoti mbir te yaa xereñ waane wi yaa rawam marañ say gaal a jàlle xarnu bi soppinu ay wagoo ki gaal ten yeb sa marchandise si xaal te yóbbu góori Sénégal def nu machine ci xarnu bi Seex Bamba yaa matub sëriif mbàkkeek bu soobee dootu soof seen xol ya war na ne gëriif maam jaara tiim na xarnu bi siggal nga waa Mbàkke Bawal Mbàkke Kajoor yaa leen bewal penku Bawal yaa leen defal lu tax ñu siiw ci xarnu bi Mbàkke Dimbak Mbàkke Xewar ak Mbàkke Baari Kër Sayar saa ñànka Bamba leen defar ba ñuy defar waa xarnu bi xaskanu kër maam Maharam yaa tax ba waa ju ñu gërëm mu ber këram xami dërëm daagul rusoo ci xarnu bi daaru salaam daarul minan daaru yi fii kulli zaman yaa leen joxoon lañu yoroon ku weddi seetal xarnu bi yaa tax ñu dooni capital niroowu ñoo ki fakktaal xam nañu barke xam xalaal ñoo gàddu mboolem xarnu bi sa daaru yee di loppitaan ku ragg war na lay dagaan ku ñëw nga jox garab mu naan doktoor bi yaa faj xarnu bi raggi xol ak raggi yaram yaa koy ragal joxe yi ngërëm jarag yi war nañ laa gërëm ngir yaa wéral seen xarnu bi fekkoon nga réew mi defi ndóol fekkoon nga njëpp defi gool yaa tax ba nuy niina li bool yafal nga mboolem xarnu bi fekkoon nga ñii defi lafañ ñii daanu far ba ne fëlëñ ñoo ku ñu ñaan jabar mu bañ ñii mel ni man ci xarnu bi yaa dikk jang ñi fi damoon janganti mbir ya fi dëngoon yëkkati néeg ya suufe woon bañ mën a ànd ak xarnu bi xamal nga gaa ya xamuloon xamal nga gaa ya xamuloon feeñal nga bër ya nëbbu woon dekkal nga ruuxi xarnu bi sa waay du ñeewaayi keneen sa waay du xacc jëm feneen deesu la xam diggam keneen sa diine doy na xarnu bi taxoon nga ruuy yi dajaloo te woo te feteloo te watewoo ni kuy falu lislaam nga moome xarnu bi xalloon nga ngir mi ba mu weex ku ci xawoon mujj na seex te mosulaa jàddaka jeex ba yóbbu mbooleem xarnu bi womban nga ruuy jox boroom sàmmal nga cër yi seen boroom Seex Bamba kenn du sa moroom yaa mën a jàlle xarnu bi dekkal nga julli yi juróom ba ceddo yaa ngi jàppi woom te fetaloo ban xami góom yaa wane diiney xarnu bi xaw nga siraatal mustaqim te boole woo wala ki dóom ba xàgg yaag sa yépp doom tey ñi ngi wombat xarnu bi sunna si yaa ko dekkalaat tërbiya yaa ko yeesalaat te alxuraan yaa ko fulaat yaa binduloo woon xarnu bi fekkoon nga ñuy waññakatoor daa takki ndombay takki cuur yaa sampi daaru fali wuur tasaare daaree xarnu bi soppi jigéen ñi muslimaat ñuy dawu góor ni muxsinaat rekki takkaay yi seeni baat di muuru dëddu xarnu bi yaa tax nu daa sellali jëf yaa tax nu tekki nun wolof yaa tax ba nuy way di walif xamal nga gaay yi xarnu bi jirim yi yaa doon seeni baay baayo yi yaa doon seeni yaay miskin yi yaa doon seen najaay yaay wéeru xaayu xarnu bi ku jooy fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga reggloo ku mar fi yow nga màndiloo màndal nga góoru xarnu bi billaahi yaa mat li nga doon noo séddu teggi cër bu duun wàccal damul laggul teteen ndewum nga lambi xarnu bi mbooleem saxaabatu rasuul ak bër ya daa tagg rasuul mel na ni bay nga seeni tool bayaale tooli xarnu bi
Kaab daa tagg rasuul Busayri daa tagg rasuul Xassaana daa tagg rasuul semmal nga leen ci xarnu bi yaa raw ña daa janoog rasuul ngir yaa liggéey ba xam wusuul ba def xalifatu rasuul kowe nga mboolem xarnu bi yoon wa mu xaw ba raw mindéef ba def donoy ngën ji mindéef mënee su koo xamal mindéef jomm na mboolem xarnu bi diggante mulkook malakoot basar ci piy jabaroot kenn mës la boole seeni mbóot lut Bamba bàjjob xarnu bi aras la daa giseek boroom kursi yu lay xamee soloom diiwaan la daa falay moroom di folli seefi xarnu bi moom lañu may nuurul jalaal moom lañu may nuurul jamaal mu boole ko sirrul kamaal leeram ya dar na xarnu bi gaaleer ca lay jañey ci béel gaaleer ca lay ñoddey ngëneel kamaal ga lay falay meteel seexal na mboolem xarnu bi yàlla la daa sukkandikoo yónneen la daa jottalikoo jibril la daa dimbandikoo ba jot ci mbooti xarnu bi téere ya lay wettilikoo durus ga lay moyandikoo pexe yanoon ya daa jagoo ba tëna nooni xarnu bi taalif la daa jëfandikoo maxfuus la daa gàggantikoo xikkam la daa suggulikoo moo nandaloon waa xarnu bi tawxiid la daa xamali jaam xikaaya lay xëya subaam riwaaya lay gonte ne kaam du jëw du jànni xarnu bi fu mu tollu day tagg rasuul du war watay dammi rasuul du wer suboŋ cëtë rasuul moo gën a wuute xarnu bi dem jàkka moo ko taxa nooj julli na fuy rakka ba géej xaj màkka mas na ko ne ngéej faadilu xaj na xarnu bi njool makka dal lay sigéree soo ko tuddee mu dal di ree giñ naa ne daawuñu soree jikkoom ya waar na xarnu bi fam na ca xayrul ambiyaa jikko yu raw yooy lawliyaa moo raw xiyaarul asfiyaa dendam xamul ci xarnu bi dëddoom gu mat gamu jagoo ak xam gu mat gamu jagoo ak muñ gu rëy gamu sagoo mus la tawat ci xarnu bi nattoom yu rëy yam daa tegoo te teewu koo xànd ak sagoo te xam na mbóot yu mu fegoo te du ko fekk ci xarnu bi duniyaa da koo wanoon gannaaw mësula faale yamu laaw jublu ci yàlla ni njanaaw wakkirlu dëddu xarnu bi bëggul galan bëggul médaay bëggul lu ab tubaab di jaay jaayante naag yàlla sawaay gañe na mboolem xarnu bi bëggul fas ak nag ak gëléem bëggul bëy ak xaraki doom bëggul a xam saqi njuróom du jaay du jëndul xarnu bi bëggul a xam junni yoroŋ bëggul a dox di yori boŋ moo masa dox ba dem gabon dellu si fii ci xarnu bi dërëm du yàq ab deram wurus du tax mu ras bëtam nawul dërëm xeebul përëm moo gën a wuute xarnu bi dërëm xàmmeewu ko xandeer diinaar xàmmeewu ko ganaar kuy waaru Bamba doy na waar ci yàlla ba job xarnu bi mbindeef yi yépp a yem fi moom xalal yi yépp a yem fi moom bëggul bañul xeebul du yéem mooy génn góor ci xarnu bi bawal bawal akub xajoor sàmm ki baadooloo ki buur ku laaj mu jox la lay sa muur di néeg li des ci xarnu bi mbakke gënul fi moom guyaar kon ummi mbakkeek tarbakaar kon du ko moy sëriñ guyaar xamul ku bon ci xarnu bi tabax gënul fi moomi mbaar xangar gënul fi moom sabaar baari gënul fi moom pataar kon du fa jóg ci xarnu bi wolof gënul fi moomi naar gànnaar gënul fi moom payaar kon taaxi njurbel du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi wata gënul fi moom saxaar mbaanik gënul fi moom daqaar rusula yalwaanaka xaar ba yàlla jox ko xarnu bi màggat gënul fi moom si xaar ndawit gënul fi moom kibaar njàccaar gënul gumba gu taar gu jox tumam ba xarnu bi bambay boroom kun fa yakun moo donnu ahmadul amin moo tax amul xejja ki seen mooy yërmandey waa xarnu bi baatin la daa fab dinu jóor du mere nit ba di ko dóor mboolam jigéenam ak i góor defar na leen ci xarnu bi
tërbiya lay yarey goneem tërxiya mag ñawoon fa moom tasfiya bër yu dee fi yéem bañ mën a xànd ak xarnu bi diraaya lay xamal goneem inaaya moo di ay jikkoom wilaaya lay defal boroom cofeel gu xam ci xarnu bi cofeel gi moo ma ko xamal xam-xam bi raw na sama xel leeram gi fees na sama xol baawaan ci gaayi xarnu bi moo tax ba dootuma selaw cofeel gi teena maa nelaw maa ngi wëreelu ne gelaw dootuma toog ci xarnu bi leeram gi dal may tex-texaan saa xol di dem ba poroxaan may nan ba man di coroxaan di buusu gaayi xarnu bi Seex Bamba yaa di sun imaam yow lanu teg fa sunu maam yow lanu doyloo ba fa saam ràmm nu noog waa xarnu bi sëriñ sa woon dañoo tixim ñoo yanne ñiy wex ba xiram Seex Bamba moo safoon xorom safaale gaa yi xarnu bi ku leen faboon teg ci balaas jël Bamba teg ca bee balaas konte mu wat seeni balaas mbakke du maasum xarnu bi xawsu ya mooy seen ilimaan moo sàmmu xanteeg alxuraan xadiisi yónneen barañaan moo ko xamal waa xarnu bi moo xam fasaaxatu lisaan laaya yi moo xam seen cosaan moo xam la wàcc asamaaw jëm si ci suuf si xarnu bi moo xam maxaarijul xuruuf làmmiñu yaaram lañ ko roof mooy waykatam ngën ji mbindéef may waykatam ci xarnu bi mooy mujisaati àddinaan yuñ wàcce aaxiru samaan diram mu xeet wa jëm jinaan tuubaa li ahli xarnu bi tuubaa ñexal na kuy muriid waylun ñexal na kuy mariid yal na nu Bamba def muriid ne leen amin yéen xarnu bi jox naa ko faw sama xol saabum ngënee la may setal tërëb malaani sama xol fóotal nu gàkki xarnu bi Bamba dangay boroomi may te nun nu def woroomi moy moo tax nu sax ci di la way ndaxte nga jéggal xarnu bi wayu nu ngir bëggi dërëm Mbakke dañuy sàkkuy ngërëm ca bis ba yàlla di yërëm xeet wi newoon ci xarnu bi yow mi liggéeyal sa boroom ba xam ngërëm xayrul xadiim wàllil nu yow ci say njuróom yow ma yaquumu xarnu bi tabbal nu jannatu naim ten dëkk faak sa yépp doom wuntu ya yaa yor seeni doom tijjil dugal waa xarnu bi ridwaan tijjil na la nga wéy jox na la njëndi yu la doy waaju la sob mu daldi wéy yaa xame caabi xarnu bi nopp lu jil caan liyin yàlla gërëm na la ak lamiin yónneen gërëm na la ak ñeneen ak xulafaa yu xarnu bi ak mursaliin ak lambiyaa ak taabi'iin ak lawliyaa jinne ya ak malaaka yaa gërëm na ñoog waa xarnu bi yoral sobong te dem fanaan diggante kawsar ak jinaan nottil te lekk nag te naan jaajëf defar nga xarnu bi alhamdulillahi na ngeen di sant rabbal aalamiin dooma di bàyyi kii du keneen mën naa defar waa xarnu bi yow mi liggéeyal Mustapha bul fàtte xamdil Mustapha ak doomi bàyyi Mustapha ñoo xame booti xarnu bi mat na xalifatul xadiim fees na palaas ba mat na doom te xam na xam-xam xami koom mën naa musal waa xarnu bi noppeek goreek tàllal ndejoor la moome Saalum ak Kajoor ku laaj mu jox la lay sa muur te mos la gàntul xarnu bi taafeeri njool Aminata yaa donn njool Aminata Tuubaa di sun madinata yaay weer witim waa xarnu bi yaa neexa way te neexa taas ngir xarnu bi xamoo ci maas li dale fii ba weesu faas yow lañu jébbal xarnu bi raayaw ngëneel wa yaa ko yor yaa teggi tuur ba daw ba sar ngir naaru góor ak fasu par rawante wuñ ci xarnu bi mboolem sixaarun wa kibaar yaa tax ñu tabbi ci saxaar ba wàcc tuubaa ngën ji gaar noppal nga leen ci xarnu bi rubina yaa nguy wala ngaan nuy naan ni kawsar ak jinaan dootunu tappaatuy sayaan jaajëf defar nga xarnu bi jumaa ji yaa ko taxawal yaa teemu naax say niw yoral
naalam wi yal nan ko matal amiina war na xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba dojee ca desoon jumaa ja bayti tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi Daawuda bambalay misaal baytil muqaddasi la naal wuy ji boroomam ba kamaal taw ba defal ko xarnu bi ndombay gëneel yewoon ca maam yësatu kokki ak i ndaam nga boole ko ngëneeli daam ràngoo xamoo ci xarnu bi murid yi jox na lay hidaay tubaab ya jox la ay médaay sultaan nga boole koog wilaay yaa mën a tàggat xarnu bi yàlla na ngay muuram muriid te yàlla booy muuram mariid bi xaqi qaaidim muriid ndax yàlla naatal xarnu bi allahu dul fadlil azim kum jox ngëneel deefi la yéem faadilu mooy fadlul xamiim turam wi doy na xarnu bi mooy doomi shamsun wa qamar mbàkkeeg bu soobe duñ ko jar moo nàmp yaari meeni ngor mooy bamba tey ci xarnu bi sa diiti baayam lay royaat leerug cosaan nga day royaat ndey jaadi xayru muxsinaat moo donn booti xarnu bi mooy noobalub lislaam fi nun mboolem sërif ya moo ci gën doonay xuseynu wal xasan maay xaadamam ci xarnu bi ma wax la lëf ci ay jikkoom lewet woyof xànd ak sagoom niru na baay ba mat na doom hëmb na kersa xarnu bi dem na ba makkam jullikaay xaj na ziyaara ngën ji baay te andiwul xalal di jaay nawleem xamul ci xarnu bi taalifi baayam ay wayam moo donn duusi xam-xamam moo naan ci géejug xikkamam sirrom ba doy na xarnu bi yàlla na xam la muy mébét ci nun nu xam li nuy mébét ci moom te yàlla na xamisat yu gën a gëm waa xarnu bi nan tagg ahmadul amiin moom lañu may sirrul masuun xarbaax la feese ba ne guun baay baa ko lëm ci xarnu bi baatin ba jaaxal naw kajoor moo tax ñu lëm ko jëme biir soo ko gisee ma ngay bëngéer ni kuy lu mat ci xarnu bi faj xaajo moo ca gën a gaaw lu mu wax boroomam mu ne waaw day fal di folli ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi day way te jànguloon xaraf te mandaxaam du ca suruf moo mën a arab te man wolof jommal na mboolem xarnu bi fab na ca baayam yen bu diis te niruwul boroomu tiis kuy rooti moo di dox gu fees moo mën a màndal xarnu bi sañ-sañ ba lënd na ci moom jagle ga jiitu na juddoom mbër mu ko sóoru dal di luum meram xajul ci xarnu bi rijaal yi xam nañ dara jaam bu nee jalañ ñuy safi jaam nërëm nërëm di safi baam raamal ko war na xarnu bi yàlla nañ ko may booti lamiin fegal ko xayu bépp noon ku dégg ñaan na ne amiin ndax yàlla naatal xarnu bi mbég maa ngi teeru leen basiir donoy basiiran wa nadiir ku teeru nan lekk ba suur doo ñàkk lëf ci xarnu bi moo xam jalaal te xam jamaal te xar kanam ba leer kamaal tem bari xam-xam xam xalaal buuri ka fii ka xarnu bi taar ba ci yuusufal karim ba buur ba fal ko def ko doom jigéen jafar tàggook sagoom magaak basiirum xarnu bi caag rawam la dal di raw fóore ya daa firee ka raw mësula jaar fi yëfi ndaw mësula faale xarnu bi soobu na ngéerum tasawuf ku ko rawoon nee na la wif moo raw ña xàlloon moo ma lef sakkaa ñi teewe xarnu bi ilmu diraaya la jagoo mbirum inaaya la lëkkoo nuurul wilaaya la sagoo ndendam xamul ci xarnu bi durus ci téere alxuraan mbaa muy jullee ka jàngi naan yooyu la baaxoo te ku ñaan mu may la lëf ci xarnu bi yàlla na fu sax ba dégg maam ba tol ni maam ahmadu maam te dënn boot ya woon ca daam ndax yàlla naatal xarnu bi allahu moo di jenn waay mooy jàpp doom def ko ni baay ñu bokk benn ab taxawaay abdoo di bambam xarnu bi boo ko gisee muy samandaay seex bamba ñoo niroob jataay niroo yaram niroo sewaay niroo deret ci xarnu bi niroo doxiin niroo waxiin niroo jëm ak meloog defiin buy ree nga waat ne du keneen bamba ñëwaat ci xarnu bi moo di wallax njaanu jinaan bu leen ko xool gëti kañaan kañaan du tee béjjana daan baayama leeral xarnu bi moo donn tab ga woon ca moom moo donn njàmbaar ga ca moom seen bàyye séddaley jikkoom sédd koy lay ci xarnu bi
moo doon tab ga woon ca moom moo doon njàmbaar ga ca moom seen bàyyi séddalay jikkoom sédd ko lii ci xarnu bi baatin baraw na zaahiram day gaaw a soppi ay biram mbir ma ca baayam ay biram moo yor jëliili xarnu bi yal nañ ko dolli ay muriid te yal na raw pexem mariid te yal na mujj dib fariid bu toll ni gaa yi xarnu bi nan ñaan ci yàlla mi samat mu may sëriñ abdus samat te may sëriñ abdul ahad lu doyo doy waa xarnu bi ci booti xul huwa fadlin sëriñ bu mag bi gën ci yéen yàlla bu seeni barke neen ndax yàlla naatal xarnu bi te yokk ko abdul qaadiri fi baatinin wa zaahiri bi jaahi bàyyi taahiri bam tol ni jiilim xarnu bi te yàlla na ibrahima moom defub xarit fa sun boroom ba jot ci booti turandoom ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem ñu dooni saalixiin ci sowu jant mbaa feneen yàlla na saalihu di seen jant bu tim waa xarnu bi dund ak Suhaybu gaag xalaal ju bari jaag jam dara jaal yàlla na ko Seex Bamba misaal ci sunu Suhaybum xarnu bi te may nu barke ak ridaa te sol ngërëm ci murtadaa ba ku ko soob mu def qadaa xaajaatihi ci xarnu bi te boole luy taawa ki caat góor ak jigéen ci benn baat ndax yàlla sun xarnu bi naat aamiina war na xarnu bi mbooleem nu Seyxu Bamba xam yàlla nañu gën te yokku gëm kon leenu bokk xami ndam di xam ngërëm ci xarnu bi Muusaa Kami seen werekaan moo leen di way di leen dagaan tey sant tey taggaka ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi waykat yi buñ yeboone xiim maa war di xaadimul xadiim damay murit di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi ngir Abdu Mbàkkeem soxna mbay ak mahëram mi ñépp ngoy mooy bàyyi yaayi sama ndey maa dikke nii ci xarnu bi Zeynabu Mbàkkeem Xabsa Njaay ak mahëram mi ngeen ji baay mooy yaayi bàyyi sama yaay maa dàmbe yi ci xarnu bi man léebu naa leen kall leen way naa wolof ba lakk leen way naa arab ngir bëgg ngeen xam Bàmba yéen waa xarnu bi way naa ko suhru ramadan mi yàlla wàcce alxuraan ngir bëgg lépp lu ma ñaan yàlla defal ko xarnu bi jullil ci ngeen ji Adnaan Muusaa te ñaan ko banu naan géwél bu jaaxlee war a ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi jullil ci ngeen ji Adnaan Muusaa